salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit seen surga Malick Diop si suñu ay émission suñu yaakaar ak suñu centre yaakaar ju sax si li nga xam ne moom la ñu dégtalee weeru injil kon ñu wéyal li nga xam ne moom la ñu leen indil si linjilu Insa li nga xam ne moom la yàlla wax si moom li nga xam ne moom la Insa si boppam wax si moom waaye li nga xamante ni itamit nit ñi nga xam ne bokkoon na ak ñoom jamono ay yonent waxoon nañ ko laata muy ñëw ak yi nga xam ne ñoom la taseel ku ci mel ne yonent yàlla Yaxya ay taalibeem ak nit ñi nga xam ne boroom xam-xam yu dundoon ak moom lan la Yeesu wax naka la ñu dundee ak Yeesu lan la Yeesu jàngale kon loolu la ñu nekk nii di séddoo ak yéen te li ñu mujjoon a gis mooy Yeesu waxoon na bu wóor ne moom mooy ndox mi joxe dund ku ñëw mar ñëw naan ci moom di nga naan mandi maanaam dootuloo marati ba mu nekk lu am solo kon tey dinañu wéyal si beneen njàngale mu am solo si saar juróom-ñettu linjilu Yowaana ñu gis fa tamit njàngale mu doy waar njàngale bu rëy bu nga xam ne Insa daf ko jàngale woon maanaam si jenn jigéen joo xam ne kilifa diine yi nee nañ dañ ko bettoon muy njaaloo te am lu yoonu Muusa waxoon waaye ñoom ndegam xamoon nañ li yoonu Muusa wax yaakaar naa ni soxlawul woon aajowul woon ñu ko doon indi si Insa ngir laaj ko lan la ci xalaat ndaxte dañ ko bëggoon a seetlu bëggoon a xool waaye tamit yàlla dafa jëfandikoo loolu ngir wanewaat boppam ngir ñu mën a comprendre dëgg-dëgg lan moo tax yàlla joxe ay ndigal kon mu nekk njàngale mu rëy mu Insa jàngale si jigéen ñi nga xam ne nañ ko bettal mu doon njaaloo kon samay mbokk xarit soppe am di jàmm ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñu baaxoo di ñu topp si suñu ay émission suñu yaakaar rawat na si xët wi ñu tuddee weeru linjil seeni ay laaj ñu ngi kontaan lool si seen laaj te di indi ay tontu itamit si loolu di leen ñaan ngeen wéy itamit di ñu yónnee seen ay laaj te bu ko defee nañu indi ay tontu si lépp li nga xamante ni moom lañ leen di wax te tibbee ko si lenn li si linjil lenn li si bindu yonent yàlla yi yonent yàlla Muusa Daawuda Suleymaan Zaboor Tawret ak injil kon fa lañ koy jukkee kon tey jàngale bi ñuy def ñu ngi nekk si linjilu Yowaana saar juróom-ñett kon gannaaw li nga xam ne moom la Yeesu defoon ñu wéyal si njàngale mi mu ni gannaaw loolu ku nekk dellu sa këram gannaaw li nga xam ne moom la Insa jàngale woon si màggalu mbaar yi si dëkku Yahudi donc léegi nag mu wéyal mu ni Yeesu moom dem sa tund oliw ya sa ëllëg sa fajar mu dellu sa kër yàlla ga mbooloo ma fa teewoon wër ko mu toog tàmbali di leen jàngal xutbakat ya ak pharisiens ya indi jigéen ju ñu bettoon muy njaaloo ñu taxawal ko ci diggu mbooloo ma noonu ñu ne Yeesu kilifa gi jigéen gi dañu ko bett muy njaaloo ci ndigali yàlla yi jigéen ju njaaloo Muusa dafa waxoon ne dafa santaane woon ñu sànni koy xeer ba mu dee yow nag lu ci sa xalaat loolu nag dañu ko doon wax ngir seetlu Insa ndax bëggoon nañu ko tiiñal Yeesu sëgg di bind ak baaramam ci suuf bi laaj yi bare mu siggi ni leen ku mosula def bàkkaar ci yéen na ko njëkk sànni xeer noonu mu sëggaat dellu di bind ci suuf bi ñu déggee loolu ñu rocceeku kenn mag yi jiitu Yeesu rekk des fa ak jigéen ja taxaw ci kanamam mu daldi siggi ne ko jigéen ji ana ñi la doon jiiñ njaaloo ndax kenn tegu la ci tooñ mu ne ko kenn sang bi Yeesu ne ko man itam ci sama wàll duma la daan demal waaye bul defati bàkkaar kon balaa may wéyal ma taxaw ci tuuti rek ñu gis lu am solo li nga xamante ni Insa daf ko wane dëgg la yoon dafa wax ni ku njaaloo dañ ko war a sànni ay xeer ba mu dee waaye li ñu bëgg wax fii li Insa bëgg jàngale li ñu mën a xam fii mooy bàkkaarkat mënula àtte moroomu bàkkaarkatam njaaloo bàkkaar la niki fen ak wax lu dul dëgg sos ak yooyu yëpp ay xeeti bàkkaar la te bàkkaarkat mënul àtte mënul daan bàkkaarkat moo tax mu nekk lu am solo Yeesu jàngale si
maanaam mën a baale te maye maanaam suñ ko mënee waxee noonu deuxième chance mu jox ndaw si ni ko demal te bul defati bàkkaar maanaam may ko chance li ndaw xam ni li ko doon xaar mooy dee sànni ko ay doj ba mu dee kon xam na loolu waaye nag léegi nag xam na ni mucc na am na chance su mucc am na chance su rattrapé waat bàkkaar boobu mu def jubbantiwaat dundam tuub maanaam bu ñu ko mënee wax wëlbatiku ñëw ci yàlla. kon ñu wéyal dama ci bëggoon indi tuuti taxaw noonu rek seetlu Yeesu jubluwaat sa mbooloo ma ne leen man maay leeru àddina si ku ma topp doo dox ci lëndëm gi waaye di nga am leeru dund. Pharisiens yi ne ko yow yaay seedeel sa bopp kon li ngay wax du dëgg. Yeesu ne leen maa ngi seedeel sama bopp teewul li may wax di dëgg ndax xam naa fa ma bàyyikoo xam fa ma jëm waaye yéen xamu leen fa ma bàyyikoo ak fa ma jëm. ci gis-gisu àdduna ngeen di àttee man duma àtte kenn teewul nag su ma demee bay àtte bu jub lay doon ndaxte du man rek kay àtte waaye baay bi ma yónni daf ci ànd ak man. seen yoon dafa wax ne seedes ñaari nit ak gën a wóor man maa ngi seedeel sama bopp te baay bi ma yónni ngi seede it samay jëf mu ngi may seedeel itam. ñu ne ko kuy sa baay? Yeesu ne leen xamuleen ko, xamuleen ma, xamuleen sama baay. bu ngeen ma xamoon xam ko. bu muy wax loolu Yeesu nga doon jàngale sa kër yàlla ga sa wetu fa ñuy daan denc asaka ja kenn mënu ko woon a jàpp ndaxte waxtoom jotagul. Yeesu dellu ne leen maa ngi dem di ngeen ma seet waaye seeni bàkkaar ngeen di deeyaale fa ma jëm du ngeen fa mën a dem. yow dee werante naan nee na kat fa mu jëm duñ fa mën a dem mbaaru day xaru ji. Yeesu ne leen yéen ñi ngeen bawoo suuf ci suuf waaye man ci kaw laa jóge. àddina ngeen sokki ko waaye man bokkuma ci. looloo tax ma ne ci seeni bàkkaar ngeen di dee. bu ngeen gëmul ki ma nekk di ngeen dee ci seeni bàkkaar. Yeesu ne leen su ngeen gëmul ki ma nekk di ngeen dee ci seeni bàkkaar. ñu ne ko yaay kan? mu ni leen li ma leen waxoon sa njëlbeen ga. li ma mën a wax ci yéen ba àtte leen bari na waaye ki ma yónni ku wóor la te it li mu ma wax rekk laay jottali àddina. xamuñu woon ne yàlla baay bee tax muy wax. Yeesu nag ne leen bu ngeen yàqatee doomu nit ki di ngeen xam ne maay ki nekk. di ngeen xam ne it duma def dara ci sama bopp li ma baay bi jàngal rekk lay wax te it ki ma yónnee ngi ànd ak man mosuma bàyyi ma weet ndaxte li ko neex rekk lay def. bi ñu déggee Yeesu di wax loolu ñu bare daldi koy gëm. kon mbokk yi bi mooy pàcc bi njëkk ci saar juróom-ñett bi ñu gis li Yeesu wax li Yeesu jàngale waaye ñu mën cee def benn taxaw seetlu bu am solo bu rëy muy mbir mi li Insa wax bu ngeen gëmul ki ma nekk di ngeen dee ci seeni bàkkaar. waaye bu ngeen ko gëmee buñ ko mënee expliquer su ngeen ko gëmee du ngeen dee seen bàkkaar ma ngeen di ngeen am seen mbaalu bàkkaar. kon Insa mooy ki nga xamante ni moo am sañ-sañu baale ay bàkkaar mooy almasi bi ki yàlla yónni ngir mu ñëw jubale nit ñi ak moom. ndaxte bu ñu fàttalikoo bu ñu waxee almasi bi dafay baax ñu leeral yenn mbir. bi yàlla di digge ni almasi bi dina ñëw ma nga amee woon sa toolu àjjana ba nga xamante ni Aadama ak Awa tebbi nañu ndigal yàlla maanaam tàqalikoo nañu ak yàlla. kon boobu la yàlla digge woon ni almasi bi dina ñëw te almasi boobu li waroon tax mu ñëw moo doon jubalewaat nit ñi ak yàlla. te loolu la ñu gis ni moom la firnde boobu la Insa wane fii wane ni moom dafa ñëw ngir baal ngir fay boru bàkkaaru nit ñi ngir jubalewaat ñu ak yàlla. moo tax mu ne su ngeen gëmul ki ma nekk
di ngeen dee ak seeni bàkkaar waaye bu ngeen ko nangoo da ngeen di am juboo ak yàlla bu ñu ko nangoo dañuy am juboo ak yàlla. kon mu nekk lu am solo samay mbokk lépp xaju fi waaye ni ma koy faral di waxee rek seeni laaj fas yéene nañ ko tontu si ni ko téere bu sell bi indee. kon su ngeen ko amee ay laaj mën ngeen ñu bind te wala ngeen envoyé ñu ay message WhatsApp audio wala yéen a xam si nu ngeen ko bëggee te dinañ leen si indil ay tontu yu leer. di leen jaajëfal di leen wax jërëjëf si li ngeen saxoo di ñu topp si suñu ay émission suñu yaakaar rawat na itamit si weer yi nga xamante ni mooy weeru injil lañ ko jagleel. di leen wax jërëjëf ne leen yàlla sàmm te barkeel leen defal leen jàmm ba beneen yoon si ñaareelu xaaju saar juróom ñetti bi dañuy gis ni Insa wéyal na def jàngale bu rëy wax si waa kër Ibrahima suñu maam. su ngeen ko bëggee déglu topp leen ñu si beneen émission bu si topp jërë ngeen jëf dana yàlla barkeel.